À 7 heures, sa horloge sonne. Il se lève et se prépare. Pour lui, il est plus distincte. Vous avez également un métier noble, tout le monde vous respecte, ça ce sont des avantages, mais il y a aussi des difficultés parce que si parfois vous rencontrez des problèmes avec votre voiture, vous tombez toujours en panne et parfois aussi vous avez donc en relation avec des gens qui ne sont pas du tout peut-être compréhensifs et parfois aussi il y a des cas d'acquisition, de vol, des agressions, vous voyez tout ça donc est lié aux inconvénients donc de ce métier.
étudiant la te tamit di def taximan en même temps. man maa tudd Fama di rakk Modou mi nga xam ne moom dafa nekk étudiant pare di dimbali waajuram di dem di taxi yi. man maa ngi tudd May Omar Diop di rakk ci Serigne Modou. man ni maa yaay Serigne Modou. Serigne Modou nag boo gisee muy yore oto bi di taxi nii étudiant day jàng waaye te bëgg a dimbali ay waajuram rek moo tax mu bëgg boole njàng mi ak taxi. Serigne Modou doon nit koo xam ni ku am jom la ku fonk waajuram la. Modou étudiant la day jàng mais tamit day liggéey dimbali yaayam ci kër gi dimbali papaam tamit ci kër gi ñun ñi ci ay rakam tamit ñun ñi jàppale ci lu bare. D'abord maa ngi leen di nuyu bu baax waaw Baye Modou moom wax dëgg yàlla wax si dina yomb quoi parce que bon jàmbaar la te ba pare néew na élève bu toll fi mu toll ba pare di ñëw fii di ci taxi yi di si liggéey. am na ñoo xam ne sax dañ koy wax naan ko waaw ab élève bu ni mu nekkee étudiant di tax ak yooyu waaye moom rëyul lool de pour jàppale ay waajuram rek moo tax mu fas na yéene fu mu jàngee ba ñëw bu mu jàngee jël na oto di tax di ma ci jàppale nag man ak papaam nag ku sonn ci doomam bi ñoom ñëpp dafa sonn ci ñoom. sëñ Modou nag mënumaa ñàkk bañ a témoigner ci moom ndax mag bu baax la ba pare gis nañ ni ku sonn la ci ñun ci sonn la ci kër gi. étudiant la en même temps master 2 la nekk histoire lay suivre mais teew tamit bu amee vacances day ñëw jël oto bi génn ci biti dem def chauffeur taxi lu mu am indi ci kër gi bokk kook ay waajuram bokk kook nit ñi ay rakam bokk kook soxnaam. loolu ci boppam rek acte boobu ci boppam rek moo njëkk a noble parce que am na ci ñoo xam ne tey bu ñu tolloon fu mu toll tey jii macha allah duñu nangu sax ñëw fii duñu fréquenté sax parce que am na ci élèves yoo xamante ni duñu nangu sax toog fii waxuma la nag ñu yor sa taxi di fayee ko ci course yi 600 yi nii xam nga en tant que intellectuel bu mel nii loolu yombul. rëyut de moo bañ nee na bañ ma sax a saam di jaay ndax bëgg a dimbali ay waajuram yàq ci njàngam dara man mi di yaayam tam lu ma mën maa ngi koy taxal gis nga sama noflaay bi ma wàllu ba di may takk di jaay noflaay di jaay màdd màng bàyyiwuma dara. liggéey bi mu liggéey tamit taxi bi yàqulu ko dara ci njàngam ndax tamit mi ngi jot ay résultats yu baax di am tamit ay moyens ko ñaanal tamit yàlla ko yàlla jàppale ba liggéeyam bii muy def muy jàngam mi yàlla may ko ci liggéey bu kawe. sëñ Modou xale bu am jom la ndax sëñ Modou mënoon na su demee vacances su ñëwee naw bi la def comme ay moroom mais sëñ Modou deful loolu moom bu ñëwee day jël taxi bi wàcc sur le terrain liggéey benn bu góor la nag ak ay waajuram néew ñu ay ñi am góor yu bari ndax sëñ Modou jàmbaar la ñun nag ñu ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér di ko ñaanal xewal suñu borom njàngam bii mu dem ba nekk ci am place yu baax loolu lañ koy ñaanal macha allah kontaan nañ jërëjëf. moom du baax rek lay def te yàlla na ko yàlla fay xolam. ñoo ngi ñaanal yàlla mu dund ba teg mokk moromam ndax xam naa ne képp ku nekk université di jàngale bëgg a dimbali say waajur moo tax. Qu'il soit confronté à la pression de ses études, à ses soucis financiers, à la difficulté de concilier scolarité et travail, il persévère au quotidien. Et sa volonté de réussite est d'autant plus exemplaire car il mène une vie pleine de sacrifices. Malgré sa galère, il veut s'accroître avec la perspective de construire